sëriñ bi maa ngi lay nuyu tey ñaan nga fay sama nuyoo sa woote maa ngi koy nuyu tey ñaan nga yàgg am ndimbal Cheikh Mamadou Muntaqa sëriñ bi maa ngi lay nuyu te ñaan nga fay sama nuyoo sa boote maa ngi koy wuyu tey ñaan nga yàgg am ndimbal si kindi gaale lay dale sama te jëf bay yeggale nga ko nii nga tàmbali yal nag ci am ndam lu sewul Sëriñ Muntaxal Basi am kilifa la daxaloo waaye dagal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko leble woon mi ndef war nañu laa njukkal loo leble woon ñu fay la ko te jëf jiit ñu segg ko sellal ko lool te yet na ko di kor yi nanga dogal mag ña dala yàgga joxañ daanu musal ci say njëriñ te booba doona ko Sëriñ Basiiru yàlla doon jubal ba nga demee ba doon Sëriñ Basiiru tàmbalee jëriñ minde fii jàppel ak sëriñ ngay xalli yoon bi nii jubal ak njub ga ba si tegtale ak yar nga yàgga jàngale foo tollu yaa ngi lëkkale juba ngorog sax si dëggal yàgg nga noo joxoñ sëriñ Tuuba sëriñ Muntaqa yàgg nga noo joxoñ sëriñ Tuuba mu yaatu ngay njëriñ yaa nu xamal teew njëriñ fa mu war a jaar te jóg te jël wóolu dëggal ak rafetal njott te set pas-pas si xol moom Samba Jaara fu mu rëddal murid yi moom la ñuy xamal yaa foofu sa jëmm jébbale nga xam ne mooy li noppali jëriñ nga yow di jokkale sëriñ bi ak ni muy diggal foo ko musaan jotee woote ca kaw nit nañ wuti noppee di nga am jotati te daani woon loola diggal sëriñ Muntaqa yow sa kilifa mas ta xam ne ab nga wuti ab xalam saa yoo jógee bay bëgg a dem ñu teg soo fi def sa xel sa bàyyi baaxi fi ñëwoon xam say dëx na laa na woon te lii taxoon ñu wóolu woon booba tey danga ca jógoon Seex Saali wala tànn loo Seex Murtada la jiitaloo lu soo xalaata noppaloo Mbàkke danga fokk ndigal sa bàyyi baax ya bañ demee la nit ñi xam ni yaa ñeme ñëpp a gëlëmpam la demee yaa jug taxaw ni toog waru ñi ngee Sëriñ Baara Samat yal na yàlla dolli leeram ñi ngee Sëriñ Baara Samat naa ko sëriñ bi yow la teg fi sun kanam booya booga jox jiituñ topp lay jëfal tag fekk lu war ma kolal ak wegeel ak ragal di boole say njurog alal di yóbbu del déglu ndigal say addiya fi jommaloon murid yi say addiya fi jommaloon murid yi ngir jëfin ba woon lu njëkk ni menun ko woon Mbakke sa fir wi tuutiwul addi sa wajur wa dundoon ci million nga xayma woon li mu xibul ngay yóbbu woon ànd ak njaboot bi kenn desul yox nga baa mu delluwaat te kat taxul nga yéemewaat moo tax ma naa la moo
tax ma naa la say xalaat day soññ mag di sas xale xibon nga boole ak xul boo ko limee muy dabaxul téeméer bu mat sëkk la woon ci million nga daa saxal tabax jëma war ko ubbi ñi seeni bés ba nga koy ubbi yow wax ni yow doo ko ubbi te laaji woon sama ndigal te bis ba ngay laaji ndigal waññar nga say million di jël ba mat nga booleel di mba jël yóbbul ko doora laaj ndigal sa mag ci baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tagg la gërëm la lal te bàkk la yàlla defoon mu bëgg la ngir sa murit bu mbir raxul ci Cheikh Seydil Muxtaaru yal na yàlla dolli leeram te Cheikh Seydil Muxtaar sama ci baax jafam jaar jàmbaar la woon ci njaajaar ñu jokko sam xolab sa xel mu jël la def la jëwriñam te yow sa ku wóolu du ndamam lu ñëw nga xocc ak sa gam lii wa taxoon xelam nga jaat sag laxasaay feddal ni waat pas-pas yi yaa ko yee salaat addi yaa ngi koy dundal loo ma sa xam Cheikh Sidi Muxtaar nga ko wax loo ma sa am Cheikh Sidi Muxtaar nga ko wax ci ay yitam nga mën di dox te tàyyi woo si yaa dëggal tey nag Sëriñ Bamba sama moo jug taxaw def la imaam te yow doo si gan min nga imaam nee naa sa jiitu ji raxul Seex Muhammadu Muntaxa yow danga yàgg liggéey ci tool wi doon loo ko géey am na ñu naan ma ñaan la dey mu soo werante doo fi tam